salaamaaleykum ñu dem ñëwaat suñu benn émission waxtaan ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen di siyaar di nuyu ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah chaîne. sëñ bi tey dañuy ñëw si ñi nga xam ne nii dañuy jàmbat bëri bopp buy metti ñu bëggoon see ñëw daal. bopp buy metti nag léegi si jamono ji dafee yomb am na ñoo xam ne nag seen bopp balaa yëngu timis a jot dootuñ am jàmm jigéen ñi nag la gën a yàpp xeetu bopp boobu am na sax ñoo xam ne moo leen ni génnee àdduna doonte yàlla mooy rey waaye fa la koy jaarale moo tax jigéen di la jàmbat bopp buy metti guddi baaxul am na ci jigéen ñoo xam ne nag yaaf moo leen koy def dégg nga bu nekkee bu yaaf bi nag moom dangay dem hôpital la ñu faj ko mooy gën a gaaw waaw waaye nag bi nga xam ne nag bopp bi metti bi nga xam ne nag dafay dal nit ki te ngelaw def ko moo gën a bon boobu moom boobaa day soxla cuuraay bii dégg nga muy cuuraayu lépp loo xam ne muy wàllum nitu guddi dootul yëngatooti bërëb boo nekk te mu doon cuuraay boo xam ne fépp foo ko taal di am ñaaw njott si nitu guddi gis nga foo ko teg sax nitu guddi du fa tereene waxuma la taal teg rek nii nitu guddi du fa tereene te xam nga ni képp ku koy suuroo nitu guddi mbedd mum la seen teggi te nag gis nga moo xam rab la wala seytaane wala ngelaw képp koo xam ne yaa ngi nekk ak sa soxna mu amee ko del suuroo kii di tëdd balaa ngaa tëdd xaw ma lan de waaye rab bi bu doon yàq say liggéey wala mu lay yàqal wala mu lay def yoo xam ne dafay dem ba yéem la kii nga koy jëfandikoo rab bi dina la may jàmm joo xam ne yow mujj gi dana la yéem moo tax kii doon mbir moo xam ne képp koo xam ne suñ borom dogal na nga jot ci nga koy jëfandikoo timis bu ne bopp buy métti lu mu la jàpp day bàyyi at moom bana la sa ngiiru dund ilaa yow mi diini at mi ngi ko jël di ko jëfandikoo bopp lu mu la jàpp dañ na te nag waxoon naa la ko te di la ko waxaat ku fekk mbaam mu dee fa mu tëddoon nga tibb suuf soosu bala ko ndox di ci raxas sa bopp bu metti tàggoo na ak yow te it képp koo xam ne suñ borom dogal na bopp sonal ko lool na fexe ñu bind ko tabati ya daa ñeent yoo xam ne bokkut benn bu nekk ñu bind ko ci pofton mu takk fii benn takk fii benn takk fii benn takk fii benn tabati ya daa waaw jël mooso bu weex tàll téewee ko daal di jël loolu tëdd na tëdd lu tolloog 1 heure de temps wala 2 heures de temps mu doon di ko tekki nañ ko takk nag takk bu dëgër mu doon di ko tekki incha allahu rabbi bopp boobu dana ko ba koo xam ne nag bopp bi daf ko sonal mel ni bopp yaaf ne jël fuuf tuuti rek def noonu jeex na fuuf rek lay jël def ni jeex na gis nga dana ko tissooli métit gi ba mu set wecc dégg nga kii moom ki nga xam ne bopp bi raba ko def wala bopp bi muy bopp boo xam ne daf ko sonal wala koo xam ne nitu guddi daf ko jàpp ba bu tëddee du nelaw wala nitu guddi sonal ko sonalaay goo xam ne moom dana dem ba mujj gi wàllum nitu guddi dafa koy jaaxal lool ndax coono goo xam ne nitu guddi indi na ko ak nag ñu ko mën a jàppee nag waaw moo xam koo xam ne dañ koo fiir ba jàpp wala koo xam ne dañ koo bëgg a fayee bor waaw moo tax mu doon mbir moo xam ni nit ku koy jëfandikoo te am cuuraay gi ëpp na ci moom ci boppam muy jàmbat loolee surtout nag ñi nga xam ne duñ nelaw guddi foo leen fekk ña ngi koy jàmbat wala fu ñu fekk ñu ngi tiit wala nit koo xam ne fu mu gisee diw rek feebar na dafay am ci nit ñi nit ñoo xam ne si boppam wàllum nitu guddi dafay foot ci ñoom bu boo leen gisee rek daanu tawat kii bu koy jëfandikoo dana tàggoog moom dégg nga muy sachet bi nga xam ne mooy dindi nitu guddi moom mun nañoo xam prix bi luñ koy wecc moom 65000 lañ koy 65000 la dégg nga mu doon sachet boo xam ne nit ku koy suuroo tey ji nga amoon ko rek denc ko sa kër heure boo xam ni yaa ngi dugg sa bërëb wala sa kër ngay bañ yooyu yëpp di fa tereene nga fay bëgg di nelaw normal suur ko fi si weer bi benn yoon rek yooyu moom di nga fa nekk kër googu ba génn fa doo ko am comme kuy door a sanc waaw fexe weer bi mu fa dugg di sanc mu suur ko fa benn yoon nitu guddi du fa fiir mukk di jàpp te nag waxoon naa la te dinaa la waxaat ku uut yaxu tan ak béjjënu bëy nga wut ko ak reenu kaani nga jël reenu kaani bi saañ ko ci yaxu tan bi dugal ko ci béjjënu bëy bi daal di ut sondeel saañaat ko ci daal di jël loolu ëw ko def ko fa der rek nga koy ëwee amul morso bu xonq der nga koy ëwee nga gas ko nga suul am na nag sëñ soo xam ne bu ñu koy jox loolu képp lañ lay jox garaawal ko def ci morso bu xonq def fii petaaw mu ko jaru ko nga jël der rek def ko ci gas ba mu xóot nga suul ko fa xaw ma lan de waaye nitu guddi da nga koy dégg rek waaye du fa jege te nag maa ngi wax ni ku ci amati doom juy tiit guddi bul ko takkal petaaw xam nga mag ñi dañ ko tàmm doom buy tiit guddi rek nga takkal ko petaaw ndem nag petaaw ñëpp ko dàq
petaaw doon te dafa bëri baat kam nag mbir mu bëri baat kee ngi noonu. am na yuñ ciy liggéey waaye man damay préférer liggéey ci leneen lu dul petaaw loolu nag sama décision bopp la. mën naa dem ba ay jamono ma am envie liggéey ci petaaw damay liggéey ci petaaw. dégg nga xalaat bu ma ko nit ñi lay dégg moo tax. xalaat bu ma ko. waaye mën naa dem ba ay jamono am envie liggéey ci petaaw boobaa damay liggéey ci petaaw. waaye damaa am kilifa goo xam ne dama ko soppal sama bopp muy sama maam. nit dina la jur wala mu doon sa maam nga soppal ko sa bopp. ndax li nga gis mu réaliser si dundam. ak ni nga gis mu doonee bañkat si dundam. moo tax dégg nga te it musuma gis mu bëgg yooyu affaire petaaw affaire yooyu fu mu nga gis sax nga yokk daan la dindi. man kurus du ma ko fas si loxo du ma ko téye si baat. kurus sama poos rek. dégg nga sa maam moo ñu ko yare moo tax wàllu yooyu. xale buy tiit guddi bu jël petaaw di ko takkal utal ba ñu xaru tabaski ba ñu kanami nga dindi ci benn di ko def fi mala bi mi fanaan wala nga def ko mu koy ñëgandoo tiit guddi tàggoo na ak moom wala xale buy tiit guddi ba jaaxal la bindal benn laxat jaaku mu koy ñëgandoo tiit guddi jaaxal na la wala nga ut sunguf xay ak sunguf fuuf nga takk ko si mooso perkaal bu weex nga koy sànni ci suuf ñegenaayam incha allah tiit guddi pare na ci moom képp koo xam ni danga am doom joo xam ni ci boppam da ngay ragal nitu guddi jàpp ko mën nañ koo jëfal sangat gi gis na kii tey jii ni nga ko mënaan sangat suuraay gi gis na tey jii kii gone goo ko suul nitu guddi du mën ci moom ba ilaa yomi di da ko dul gëm sax ndax da koy dégg rek waaye du ko mës a daane am na gone yoo xam ba ñuy nekk ndaw la leen nitu guddi di fiir seen yaay sax la njëkk a tàmbale boo tiitee loolu ut ko nga jëfandikoo ci sa doom danga ci mucc sa doom dana ci mucc te nitu guddi du la mën a la ci dara ba ilaa yomi diin dégg nga muy cuuraayu nitu guddi yi ku ko bëgg bu wootee naan cuuraayu nitu guddi gi laa bëgg bi ñuy wecc ko 65 000 dégg nga bu ko defee ñu yónnee ko sase bi ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi mu jot ci bu ci jotee ma yónnee ko vocal wax ko ni mu koy jëfandikoo da koy photo yónnee ma ko ma wax ko ni ñu koy jëfandikoo bu ko defee nga jëfandikoo ko nañ la ko waxee incha allahu taala nitu guddi da nga koy dégg rek waaye doo bu yàggee nga du ko gëm ndax daf ko dul mën a dara dégg nga te nag dina am lu ma la baaxe te di la ko dénk di ko dénk ñëpp na nit ñi di bàyyi nga am doom mu commencé di jëm ci ak am nga koy waxtaanee ba mu ëpp yaay nag dëgg la doomam lu mu def neex na ko waaye mën na laa neexul yeneen yaay yi ngay waxal nit dana fa mujj gi jéppee sa doom dem def ko liggéey te xam na kaa yu fi ñëw dégg nga waaw yooyu nit da ngay gis bu yaay ji bu doom ji commencé di ko jox wala baay ji doom ji commencé koo jox ak mbégte jàpp ko ci ba mu koy wax fierté googu nit dégg fa jël fa doomam liggéey ko fa waaw sa doom bu commencé def wax ko ñi nga xam ne dëgg amuñ benn xolu kañaan moo gën nga wax ko wujj ba nga nekk ci kër ga ba tey xale bi mënul am jàmm bu waree xëy rek feebar bu jubee ant bi feebaram ba ñuy doon da ngay foog ni diwoo ko def wala nangam ak nangam ba nga bàccee seet li mu njëkk a wax mooy si biir këram lañ ko defee te daf koo lekk ci soow waaw yow ñett bés bi nga xam ne nga ko def si ngoon gi ba mu xëyee au lieu que ka ko def sax wax ju rafet nu mu def ba xëy waaw nga xam ni kii bu sañoon du génn si kër kon na nit ñi di aar seeni njaboot waaw moo tax saa su nekk ma naan leen njaboot gone gu góor nga yor ko ab waxambaane dugg si 15 ans jëm ci 20 ans jëm si 30 ans wutal ko tëkku bi tas nga noppalu boo àttanu juwale utal ko tëkku bi tas waaw utal ko tëkku bi tas parce que juwale yow mi ko juut sax mënatoo koo def dara mu jàpp juwale ki ko takk waajuram bu ko bëggoon mu déggal ko ne sama doom ji damaa bëggoon mu may ma benn 1 million waaye day faaw nga defal ma ci ñaan du sotti te moo ko jur du dem mukk du sotti dëgg la sax doom boo amee dafa la sayal ndax nit amul lu dul ay waajur dégg nga muy juwale gi danañ ci ñëwaat te danaa la ci waxaat la ci waaw moom koy ñi koy jël moom ñu koy rafetlu bu baax a baax yal na yàlla gën a yokk ndax ñoom ñu ngi ciy gis résultat yi ndeysaan yal na yàlla gën a yokk dégg nga mooy li ëpp solo waaye daal sachet bii daal ma ngi fi muy suuraay nitu guddi gi waaw mu doon cuuraay bu bëri njariñ te mbaa xam nga ni foo ko suur kott du fa dale teggi rek tey ku ñu sànni woon kort nga suuloon ko si kër gi mu nekk kort bi du ko mës a dal ba ilaa yow mi diin xanaa mu génn kër gi mu dalee ko feneen te bu ko daloon si journée mu dugg kër googu mu toj xanaa mu dalee ko feneen moom xanaa mu ñàkk bopp dëgg génn kër gi waaw te ku koy suural kort mënulu ko dara
waaw na àdduna bi fu doon kos waaye mënuluñ ko dara. waaw dégg nga mu doon mbir mu am solo yàlla na yàlla bàkki lépp ndeysaan. ok adresse bi nekk noonu benn blague hôpital Yagg Maar téléphone yi nekk noonu si suñu écritel 78 287 25 44 beneen bi de 77 853 67 95 ñu leen di ñaan ngeen bës cloche bi ngeen abonné seen i commentaire tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen jox rendez-vous suñu beneen émission.